لماذا لا تصلي قل لي لم لا تصلي قل لي لم لا تصلي ndax daayal moo tax nga ni yow doo julli ndax nelaw moo tax nga bañ doo julli seytaane di la nax nga foog ne yaa ci ne qul li limaada la tusalli qul li lima la tusalli قل لي لما لا تصلي وقت يبقى فات سبب ملدنا خار جلي دا أم وقت يوبل كويخل وقت بدول خار يوبل كويغل دول nang ko waajal xamoo kañ lay ñëw xamoo kañ lay doon qul li limaada la tusalli qul li lima la tusalli qul li lima la tusalli eyen jullit ñi foo leen nekkati ci loo leen nekkati ba dégg nodd bi na ngeen ko tegandi te dem jàpp ji dox ba jàkka ji maanaam julli ji te julli bu aw yoon mooy tax doo def lu bon qul li limaada la tusalli yusibon andin ñu loo tax ba ñu gën ku ne tey say ñaan ñoo may mën a jàll fii ma nekk wóorul ma fii du dëkk njanaaw fii rabu àll yee fi ëpp